moo boole ak moom. ci wëllëre. maa moom sëñ Saliou rek. loolu ñu jàpp mu téye ko maanaam. doxu diir. jóg tax ma jóg ñëw jaaree si ko ma yenn ko. waxtaan nag man loo xam ne. boobu mu koy wax ak man. booba booba sëñ Tuubaa rekk na ci moom. wax ma loo xam ne. ci boppam. gannaaw ba. yëngu-yëngu yi yëpp. booba la xew. kon man yëngu-yëngu bi. bettu ma. wax na ma man loo xam ne. yëngu-yëngu bi. lépp. gannaaw loolu la. te loolu yàlla ko dogal ci moom. yàlla moo xam li muy def. dëgg la. moom atteem itam. kenn du ko atteem. moo xam li muy def moom atte bi. te lan ma nettali ci boppam wóor na ma ne. dogalu suñu borom bu mu dogal ci moom. tigi yoonam nekku ci. tigi loolu nag mooy yëngu-yëngu bi. tigi bi mu nekkoon. ba ni mu wujjee borom. tigi la tigi lam ma wax. te mu am mu wóor na ma ne yëngu-yëngu bi. ca loola la jógee. doo ko nettali mukk maa ngi ñaan yàlla may ma kàttan. ba nga xam ne danaa ko fa dencal. doo ko nettali kenn. jërëjëf. moom mbir noonu la demee. tigi lii ngeen def nag. liggéeyal ngeen ko liggéeyal bu rëy. alhamdulilah. boo xam ne. genn walaat ga sax mën leen koo na liggéeyal ci teewam. jërëjëf Mbacke. da ngeen wax bi. liggéey bu rëy ngeen ko liggéeyal. ci fan yi ci jamono yii nga fii fi ngeen toll foofu liggéey bu rëy ngeen ko liggéeyal. boo xam ne bu ngeen dëkkoon ak moom ay ati at di ko liggéey itam la mu ciy jëlee ci seen liggéey bii. mënu ko am. mel na dara bu ci jóge coow coow. moom mu ngi mel ne dara jógul dara. liggéey bu ngeen ko liggéeyal fii. bu ngeen nekkoon ak moom. ci dundam yëpp. di ko liggéeyal. la mu ko ci liggéey bii ngeen ko liggéey li mu koy jariñ. booba moom dara yem ci moom. jërëjëf Mbacke. jërëjëf. kon ngeen xam ne noonu moom liggéey ngeen ko liggéey bu rëy fi mu ne bokk na xam na njëriñ yëg na njëriñam. xam na njëriñam. jërëjëf Mbacke. jërëjëf. xam ne loolu lii ngeen ko defal rek ko mën a may. jërëjëf Mbacke. loolu moom noppi naa ci. foofu laa ci yem. alhamdulilah. jërëjëf Mbacke. am na liggéey boobu ngeen ko liggéeyal nag. ci fan yii. liggéey bi ngeen liggéey def ngeen ko ba noppi. seen tawfiq la. leen ndimbal tawfiq ndimbal la. alhamdulilah. liggéey boobu ngeen ko liggéeyal ba noppi nag. diirub yéen a ngi dëggu ci lislaam. di dëggu ci Sëriñ Tuubaa. liggéey boobu da koy fekk. alhamdulilah. ngeen koy ngeen ko liggéey boobu. am na lu ciy jóge di ko ci fekk. alhamdulilah. jërëjëf te mënu ko du ko wecceeg dara. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke. da ngeen wax. dëgg la bu baax Mbacke. noonu rek la dem. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke. moom su boobaa ma jëfe ci moom coobare. bu bàyyi nu fi nag nu nekk ci la nekk nu aw jàmm la. yàlla dañoo bind nu di jaam. bind nu di jaam mu indi nu fi di nu jaamuloo. jaamuloo gi nee na ni ngeen may jaamu. nan dellu ci loolu rek. waaw rek. ok jërëjëf. ngeen nan ànd dellu ci loolu rek. nekk ci loolu rek. li ngeen wax. dégg nañ ko Mbacke. dégg nañ ko bu baax. maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun la yàlla wax. jinne bindi moo leen dara loolu ñu jaamu ma. suñu béy si woon. yàlla def ci moom la mu ci def yoon kenn nekku ci. dëgg la moom atte la. jërëjëf Mbacke. waaye noonu nag suñu atte moom. dañ ciy teg suñu bët.
dafa jaamu noonu wan nañu nanuy jaamoo muy alxuraan ak sunna kon nan góorgóorlu suñu képp kattan nekk ca loolu rek ñun jërëjëf xam ne noo ngi aw jaamu la noo ngi jaam ci loolu rek lan ko mën a dogoo nag dëgg la loolu rek def jëlee noonu rek ci leen mën a dogoo nag aw jaamu la noo ngi jaam aw jaamu la noo ngi jaam jërëjëf waaye mën naa jëfe gi ñu jëfe ndigal jërëjëf gi ñu jëf beneen ba ci des wax naa ko ba may ñëw damaa ñëw ngir siyaare si leen fan ndigal dam ndax bu ma si ndigale dabutoon sëñ maa joxe dig ci loolu waaye yaay joxe ndigal fekk na te démb si laa ko doon woor am bu ko wax jotuma ko ba boobu leen mu ko wooyee ñu ngi toog lépp sama lépp sama borom lépp sëñ lépp pàggute fi sëñ Tuubaa la lépp pàggute fi sëñ Tuubaa la alhamdulilah dal na xel dal na xel ci beccu dal na xel ci noonu dañu ko mooy ndigal li nga joxe woon ci moom leeral naa tey kon loolu rek la waaw ndigal li ma jox ñu wéeru ko mooy jëf ji mooy liggéey bi mooy liggéey bi ngeen ko liggéeyal waaw loolu laa tënkoon rek dëgg la ndeysaan ndigal li ma leen di jox ngeen jëfe ndigal loolu mooy liggéey bi ngeen ko liggéeyal te mu amal ko njariñ te mënu ko wecceeg dara nga dëgg feegi yéen a ngi ciy nekk itam liggéey njariñ yooyu la koy fekk jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke ngeen amal ko pas-pas nag di ko ñaaral ndax ñaan moom yonent bi sax ba léegi ni nga ko ñu ngi def saa dara kon nag da ngeen di jëf nit seen i lan seen i jëf nañ ko ci ñaaral jërëjëf Mbacke ma ne ndigal li nga noonu la ndax kilifa dafa mën na ñàkk te it ànd bu ne faw am ko jiitu loolu moo tax ñëw incha allah tiituma ci yéen alhamdulilah xel daal na ci yéen jërëjëf yaa ci lislaam ngeen judd ci Sëriñ Tuubaa ci yar boobu rek moo ne ci yéen du dëgg yar boobu rek moo ne ci yéen xamu leen leneen dëgg la dëgg la Mbacke jërëjëf Mbacke kon kilifa dafa mu tax ginnaaw yàlla def na si yàlla dogal defee ci coobare yàlla moo ko boole woon nag ñu becc mbooloo mi am na ba noppi ñu ngi fi di jaamu yàlla ñu fi nekk ñu war a rek war a jaamu yàlla te mbooloo mi ànd nañu ba noppi suñu moom boole ñu nekk ba noppi loolu kon dafa dul mën a ñàkk njiit loo xam ne day nekk ci seen kanam di wéy ci ndigal di bàyyi tere kem kattan loolu rek lañ fas ànd ak ñoom ñu ànd ko ci lislaam di ko lislaam diglee seen kem kattan ànd ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa na ci lii rek la jërëjëf moom jiital na ndeysaan mi ngi topp ci ginnaaw góor loolu rek la loolu rek la jëf na loolu rek la jërëjëf da ngeen ci def da ngeen ci gën a defaroo njëriñ la di gën a fekk Sëñ Béthio alhamdulilah jërëjëf Mbacke jaar yi rek la jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf Mbacke jërëjëf